أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب mu ma tegal lii mu ma bàyyi loo gis rek nga dugal sa loxo yi waaye yow ni ngay toogee sama siyaare bi xoolal sa dal yi ma ne nga sim sa dal yi laa wax mu ma yow gis nga gis nga ba ma maytu ci kër gi mu ma maytuma ci kër gi laa wax yaa ngi dégg yow moom boo xamoon ni ma la jéppee kii kat da bëgg bànn soo xamoon ni ma la jéppee na la leer ni sama xarit yi waroon jógee Angleterre ak jëpp pare nga ci ñoom yow tuur nga waxul de waaw subhanallah yow laa ñëw dégg naa yaay seen kat bi ci kër gi xaw ma amee muuma dégg lu nit ñi di wax di dem bay nekkal yow laa ñëw xaw ma da ngay wundeelu sa manière bi xool ma fii laa wax sa ñaawaay bi gis nga yow lu ma dal ci kër gi yaa ma ko teg dégg gis nga kat yi war a jógee fële kii la wax États-Unis la xaw ma lii li ma yàqal fan laa koy defee mu ma gis nga waa jugal nga def mu ma yow sama nag yow ci kër gi supporté ma la dara يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما kontaan si yow rek daa baax yaay fenkal dëggantaan ko yow yaa nekkoon fee du doon yëndu si fenêtre bi mais yow lu tax nga seetaane yow yaa nekk si kër gi yow nga nekk di yëndu di dem di seen lépp ba sama raay yi mu doon raay gisoo ko xale bi bon nga yow lu tax ñu téye sa làmmañ maa xam man a xool ma fii laa wax yow sa kanam mi ab darkase xool ma du ma sa morom yaa soof gis nga xool su ma gisatee ngay yëndu fii boo ñu ne muuma wax na fi loo xam ne waru koon wax dinaa la rey yaa may dégg cagam nga doon te kon yow xam nga bànneex caayam bi mel ni jaakam soow yaa bon rek jaalal nañ naa la rey nga xam yow moom Jóob bu fi ñëwee ma nga wax naa la wax yaa may dégg bu baax xam na ngay togg xam ne yow seetaan nga torop kii ba Jóob ñëw mais nag si ndax lépp loo fi def noppal rek ba Jóob ñëw yow noppal rek Jóob bu ñëwee lépp dina ko yëg يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما ñeeg li ma coono. waaw ça va ñu ngi si maa ngi ci jàmm sant yàlla. naka koor gi. koor baa ngi nii métti na de. waaw métti na trop. tabarakallah waaw koor bi moom métti na trop. alhamdulilah yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla. alhamdulilah yàlla nangul koor gi. amiin amiin. ci barke yi bokk lépp amiin. dafa da ngeen def sax amul benn muskila. ayca bisimilah xewlu ci tàndarma bi daal ndogu leen ñëw. yaa kay jërëjëf bismillah.
ok oustaz. loolu yàlla la indi sax. ah man daa am question mu la bëggoon poser. lu lislaam wax ci koo xamante ne dara jotu ko feebarul te du woor. bu ndogu jotee mooy njëkk ndogu bu xëdd jotee mooy njëkk xëdd sama jëkkër ji du woor. du woor jaru nga may okk bu ma okk doo woor. sëriñ lu tax doo woor yow. lan moo war a sa ñàkk a woor. ah sëñ bi yàlla nee na nit bu mënul moom jarul muy forcé dama am ulcère mënumaa wóor loolu kese moo tax wóoruma dangaa dem ci docteur mu seet ne mënoo woor. demul de demuma woon sax ba sonn mu ne li may sentir docteur mënu ko xam xam naa de li gën mooy nit bu fekkee ne yàlla dogal na nga am lu yëg ci sa bopp da nga war a dem ci médecin mu consulter la mooy yoon. médecin bu aussi bañ a doon complice bu fekkee ne moom gis na ne yow boo wooree sa woor dina am jeexital ci sa wéradi comme dañ naan la doo woor waaye nag su boobaa am na lu islam teg waaye nag yow yaay sa docteur bopp te bari na lu nit jàppe ne bu wooree mu lor ko te amaana bu wooree woor nga jaaree fa wéral ko parce que koor dafay laabal biir dafay laabal ruux dafay sellal bakkan yow nag sànq li ma xaw a jaaxal ne yàlla na ko koor gi nga ne ma mi ngi fi di metti rek metti na koy parce que xam nga boo wooree ak boo wóoru xanaa xamul ñu woor nii ñooñu sax duñu am différence bu ëpp ak ñi wóoru ah lu tax loolu sëriñ parce yow que yaa ngi lekk waaw yaa ngi naan waaw xiifuloo maruloo bëgg a yem ak kii woor du te néegam óoru mi ndekki ngi metti ci yow óoru ndekki waaw du ma gis ndekki man mii maay liggéenti xëy na mun yenn saa yi waaye mun naa am waaye boo lijjantee di nga ndekki su ma amee damay ndekki su ma amul du ma ndekki en tout cas daal foofu message bi te da ngay ñam rek loolu mos la rek message bi ma la ciy wax mooy bul sukkandiku ci sa bopp rek wala ci sa yéeg-yéegu bopp rek ne mënuloo woor demal ci docteur mu seet la bu ne la mënuloo woor te ñàkk nga soog a ñàkk woor waaye bul ko teg rek ci ne li may yëg docteur mënu ko xam demaguloo ci docteur noo mën a xamee mën na ko xam jaru ko woon de docteur moom waaw d'accord dinaa essayer dinaa essayer est-ce que di nga ko def loolu moom yàllaa ko xam waaye dinaa essayer de dinaa jéem doomu mën a da nga baal ma dinaa jéem al asaf asaf waaw al asaf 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 soxna si xam naa ne peut-être mën na am ñàkk xam laa ko jàppe woon ay li ma gis muy tontoon yi nag mu baal ma nag respecté naa ko trop waaye daal ñàkk jom mi ngi ci biir mu baal ma nag wallaay ñàkk jom la di. parce que tamit nga baal ma nag xëy na waruma la ko wax par respect waaye comme dañ ma laaj xëy na am na façon tontu boo xam ne su ma ko doon dégg sax mën naa jàpp ne xëy na ñàkk xam moo la ci dugal mais am na loo xam ne nag tayeef la am na loo xam ne tayeef la bari na ku ne sax dafa ulcère te bu waxee boo ko waat la woon ci digganteem ak boroomam ulcère la lan mooy ulcère xam nga ko ulcère ah dégg naa de góom mooy nekk ci biir estomac bi da nga kaa dégg rek dégg naa kon newul ci yow góor mooy nekk ci biir estomac bi boo xiifee day métti booy waajee xiif sax day métti donc xam nga kooku du mën a woor te man à chaque fois sama biir day métti loolu docteur du ko mën a xam góom buy nekk ci biir estomac nan la yow koy loo xamee ne góom nga am yow léegi fan nga xamee ne góom lay doon fan nga ko xamee ku la ko jàng médecin ah sama benn xarit de moo ma ko doon wax rek nga yëg ne mu ne yow ma dafa mel ni ulcère laa am ulcère nga am ma ne kon koor wàcc nam waaye Foofu demal ci docteur dégg nga d'accord incha allah te nga gëm ko nag dégg nga waaw nga baal ma nag Incha nga allah. baal ma nag bu baax dinaa Jërëjëf. wóor incha allah dinaa jéem a wóor dinaa jéem a wóor incha allah soxna si xëy na suba dina war incha allah incha allah jërëjëf. oustaz kontaan naa trop wallaay kontaan naa. jërëjëf xanaa dina am jom. incha allah commencé woor ni ñëpp. jërëjëf يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال